أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. صدق الله العظيم. aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki julliti, mbokki sëriñu daara yi, mbokki Sénégal, mbokki Louga, mbokki àddina bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. tey nag ñu ngi toog fii ci daara Sëñ Mor Mbaye mi nga xam ne moom moo nekk premier xalifa Mame Cheikh Mbaye te yàlla dogal daara ji nekk ci loxo xalifaam général xalifa général suñu Mame Cheikh Mbaye te mooy sëñ Sayar Mbaye. yàlla dogal nag daara ji ñu nekk nii tey muy daara Sëñ Mor Mbaye mi nga xam ne moom moo nekk ci loxoy Serigne Ndiaga Mbaye mi nga xam ne moom moo nekk coordinateur régional di fédération nationale des associations écoles coraniques du Sénégal. tey nag ñu daje fi ngir liggéey bu am solo taxawaay bu am solo boo xam ne ndeyu daaray Mame Mor Mbaye taxawee nañ ko tey dajale seeni alal dajale seeni doole dajale seeni ñaq. ñu ni guddi tey gi ngoonu tey moom dañ koy jàpp ngir defar ay ndogu defar ay xéewal yóbbu ca daara ja mu nekk tam liggéey bu am solo mu nekk tam liggéey boo xam ne yàgg nañ ko taxawee yàgg nañ ko def waaye ren ji moom da cee gën a raw ñu leen di ñaanal yàlla yokk leen ba ñu yëg ko ci barke alquranul karim. xam naa dañuy tàmbale liggéey bi rek waaye laata ñu ci tàmbale partager kaddu yi dañuy jox sëñ Mohamed Niang
Dieng mi nga xam ne moom moo demaloon daara ji concours national ci Dakar mu jël 6e yàlla dogal daara ji daaw mu ngi jëloon 8e yàlla def ren ci concours bi daara ji moom moo jël 6e mu jàngal ñu alquranul karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. kàddu gi nag lu bette la waaye faaw ñu jël ko ndax sunu cofeel ci sëñ Ndiaga Mbaye ak jàppale gi ñu koy jàppale ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi yan bu diis bi mu yanu nii loolu sunu cofeel egg na ci kàddu yi lu mu ñu bett faaw ñu jël ko waaye xam nga ni noonu wax ci mbooloo taxul ñu daan ko def lu bare bare waaye nag ñi ngi wax ci jéem a wax boog ci kàddu yi sëriñ daara yi fi teew ñëpp gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbooloo mépp ñi ngi ñaanal xale bi nga xamante ni si moo bàyyi ko woon ci daara ji te dem teewali woon waa Louga fële ca Dakar te jële fa ndam lu rëy mu di 6e foofu dañuy wax ni la commencé ca 45e ba ca premier ba ñëpp tolloo ñëpp a yem parce que jëmmi qualifié nga ba mën a dem international ba mën a dem Dakar rek ñëpp a yem te wax naa ko fii sànq nee naa leen xale yi li ko commencé ci 10e ba ci 6e ñëpp 95 virgule rek la ñu rawante kon ñoom ñëpp a yem kon Mohamed Dieng ndam li yal na la jig yal na ci yeneen ndam tegu daara ji yal na ci yàlla gën a dolli wàccee barke ñi fiy jàngale tamit yal na yàlla subhanahu wa taala gën leen a jàppale ndamal daara ji la waaye nag ndamal Louga la nag ndax itam foo mënti dem tamit fii ngay ñibbisi ci dëkk bi kon ñi ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax di rafetlu bu baax tamit liggéey bi nii muy doxee ci daara ji di jaajëfal tamit ndey daara yi seen liggéey seen taxawaay loolu lépp gis nañ ko waaye nun lañ ko defal ndax ab sëriñ daara sama daara ji dama dem dégg mu naan man damaa bëgg dama daara ji mel na daara Koki wala mu weesu sëriñ Ndiaga mébét boobu nga am te bëgg ko yàlla na ko yàlla eggale li yaa ci xam li nga ci bëgg ci daara ji waaye fi nga bëgg ak ay jéego yi ngay dox pour egg ca yàlla na la ci yàlla subhanahu wa taala eggale confiance bi nga xam ne moom la sa wayjur amit ba dénk la liggéey bu rëy bii te nga mate ko lool macha allah ak ñi lay jàppale yal na la yàlla jàppale ba mu gën a egg fi nga ko bëggee kon cant yi maanaam wax yëpp ci cant ak ngërëm rek lay delluwaat ak gën a rafetlaat gën a yeesalaat suñu engagement ci gannaaw Serigne Ndiaga pour jàppale ko pour liggéey biñ ko dénk mu jëm kanam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah tey moom dañoo bég ñu ngi sant suñu borom tabaraka wa taala xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni li saaimi farxataani aji woor am na ñaari mbégte yoo xamante ne moom la ko suñu borom waajal iza aftara wa iza laqiya rabba koo xam ne kilifa gu mat kilifa muy suñu borom digal la nga yennoo mar yennoo xiif am loo lekk am loo naan bàyyi ko fa ba ngoon jot foofu da nga yëg mbégte waaye it boo dajeeg suñu borom da nga xam ne suñu borom moo mën a fay xam ngeen ni tamit bokk na ci waxtu yi nga xamante ni dañ koy nangu ñaan bokk na ca mooy aji woor ji bu wooree ba ngoon mu dog kooram
kon jamono yi ñu toll rek lu ñu fi ñaan suñu borom nangu ko bi xaddi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam du samay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag damaa bëgg ngeen balaa ñoo def dara ngeen ñu ñaan gi nag li may wax moom ngeen di wax ndax bu du woon weeru koor tamit yéen ñii toog alxuraan nekk seen dënn te amu leen bàkkaar lu ngeen ñaan suñu borom def ko li ma bëgg ñu ñaan ko nag si yéen la ñuy tàmbalee yéen seen jëmi bopp laay tàmbalee yàlla na nu may alxuraan ju mokk yàlla na nu yàlla may alxuraan ju mokk rumbux ak xam-xam bu wér bu ñuy jëfee loolu yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na yàlla yërëm sunuy wayjur ndax seen wayjur yi kat bu ñu leen indiwu woon fii du ngeen am lii ngeen am kon yàlla na yàlla yërëm seen wayjur yi leen fi indi waaye yàlla na yàlla yokk fan wu gudd seen wayjur yi leen fi indi waaye bu leen seen wayjur juróon ba noppi amuñu kilifa gu mat kilifa gu ñu wutal fu ñu mën a amee alxuraan yaakaar naa du sotti kon yàlla na yàlla yàggal fi Serigne Sayar Mbaye wax leen ma dégg yàlla na yàlla yàggal fi Serigne Sayar Mbaye te may ko ak wér waaye tamit xam ngeen ni am ngeen ay ndeyu daara yoo xamante ni am nañ si yéen yéene fas yéene wuutu seeni wayjur si ñoom mu doon ñoo xamante ni tamit ñu takku lañu ci biir dëkk bi ak li wër dëkk bi ñoom ñëpp amoon yéene yi ñëw fekk si tey jii maanaam dogoondoog yéen waaye nag ñu tànn ca ñoo xamante ni te loolu mooy mbooloo aljamaatu rahma mooy kenn si ñoom day mën a wuutu téeméer ya ca des ñu tànn ay ndeyu daara soxna Awa Sylla jiite leen soxna Say Sylla soxna Sooda ak ñi ñu àndal soxna Mbay ak soxna yi si des ñu ñëw wuutu ndeyu daara yooyu ngir ñëw ndogoog yéen kon ndeyu daara yooyu nga xamante ni ñoo leen di taxaw ngir bëgg du ngeen xalaat ndey du ngeen xalaat wayjur yàlla na yàlla yokku leen suñuy ndeyu daara yàlla na yàlla yokku leen yokk ña leen di jàppale ci barke alxuraan kon loolu laa doon tijjee samay kàddu bu ko defee nag xam ngeen ni seen mbokk mi toogoon fii léegi di tari Mouhamed Dieng na leen wóor ni ko sëñ Abou waxoon léegi kenn ku nekk ci yéen mën naa doon Mouhamed Dieng kenn ku nekk si yéen naka wóor ni mën naa doon Mouhamed Dieng ëllëg ci yow rek la aju boo góorgóorloo rek waxuma la 6e waaye première mën nga koo jël bu kenn si yéen bu mu jàpp ni warta mën a toog fii Mouhamed Dieng toog kon sëñ Mouhamed Dieng jërëjëf yow mi indi ndam li indil ko waa Louga indil ko waa daara ji waa Louga la ko indil waaye tamit ñu ngi sant Serigne Abdoulaye Dia ak équipe Sénico man damaa wax ni Abdoulaye Dia dafa am alalam moo ki mbokkam yéene ko alxuraan kon waa alxuraan war nañ koo yéene seeni ñaan yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla jàppale bu ko defee it tey yàlla dafa dogal fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ñu daje fii si daara maam Mor Mbay radiyallahu anhu moom maam Cheikh Mbay radiyallahu anhuma ngir àndoon ak sunu doom yi sunu jarbaat yi sunu sëriñ daara yi nga xamante ni ñooy jàngale si daara ji sunu jëwriñ ji nga xamante ni moo jiite daara ji di sëriñ Njaga Mbay sunu mbokk sëñ daara yi nga xamante ni ñooy ànd ak moom te mbooleem sëriñ daara am na yéene yi ñëw bokk ak ñun waaye ñëpp da dul mën a nekk sëriñ Ma Anta Diop yaakaar naa xam ngeen ko mi ngi nii toog Abou Bakrin Saw sëriñ Abou Bakrin Saw mi ngi nii toog sëriñ Idrissa Wayal sëriñ Alxaaji Saw sëriñ Alioune Diop ak sunu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji di jàppale sëñ bi maanaam ci liggéey bi sëñ Njaga nag neex naa ñaanal ndax man dama keroog bi ñu demee Dakar rek yenn saa yi nga gis ku dem Dakar ne ak neexoon ma am fii immeuble bu mag maanaam ba récupéré xaalis waaye moom dafa ni ma koy déggu moom li may wax xam naa ni sax xelam demu ci waaye man maa ngi koy déglu
aka maanaam mu ni ma aka neexoon fii ñu am fi immeuble bu mag weer wu dee ñu récupérer xaalis bi xanaa booba day kon weer wu dee xale yi dañ leen mën a reyal nag yàlla xam ne loolu rek loolu la nga xamante ni kon kooku xelam ak xalaatam su lay ñaan loo alal sax ñaanal ma alal maanaam mu dellu si maanaam ci daara ji la lay wax kon kooku yaakaar naa yéen amee ngeen koy ñaan te yéen sax duñu xaar ñu naan leen ñaanal leen Serigne Diaga kon yàlla na ko yàlla yokk yàlla dëgëral ko yàlla sàmm ko yàlla aar ko mbooleem Serigne daara yi nekk ci Louga ak li ko wër damaa bëgg nag ngeen ñaanal mbooleem Serigne daara bu nekk ci Louga moo xam sëñ daara wa ndeyu daara la fa mu nekk ci daaraam di jàngale alxuraan yàlla na ko fa suñu borom fekk tëbb ko xéewal tëbb ko ak wér motti li yéeneem ci ay dongay daaraam ndax loolu rek mooy suñu yéene mooy yéeney sëñ Diaga mooy yéeney man mii mooy yéeney sëñ daara yi nga xam ne dañoo ànd di wuutu sëñ daara yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi jullit yi ñun bokkal jotaay bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar bu baax a baax ñu suñu sëriñu daara yi toog ak suñu ndongo daara yi ak suñu ndeyu daara yi ak suñu doom yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi kenn ku rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la nuyoo bi gën a sell di am mbégte lool nag ak contentement ci jotaay bi macha allah wante nag bala ñoo yëkkati dara lu sori dañuy ñaanal bu baax suñu maam Sayar Mbay yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal Serigne Diaga mi nga xam ne mooy mudirul mahad bi suñu borom yàggal ko fi may ko wér te dëgëral taxawaayam bi di ñaanal tamit mbooleem Serigne daara yi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom liggéey bi yàlla na suñu borom barkeel leen yàlla sàmm leen te jàppalu leen bu baax a baax ban mën a eggal liggéey alquran bi fi ñu ko bëgg a eggal di ñaanal suñu Serigne daara yi nga xam ne si macha allah seen liggéey bu rafet moo tax lu mel ni am yal na suñu borom yokku leen xéewal waaye yal na yàlla taxawu leen aar leen yàlla doon leen sutura di ziar baax sëñ Mouhamed Dieng mi nga xam ni dafa jóge woon ci daara ji dem représenté région de Louga bi yëpp yàlla may ko fa ndam mu jël 6e maanaam ñu tànn 10 premières yi nga xam ne si maanaam 10 yooyu yëpp mën nañu wax ay première lañ yàlla def mu bokk ca kon loolu suñ mbégte la dañ koy bégg bu baax a baax ndaxte bu fekkee ni muy amee ci ñun bu ñu taxaw dañu bu doon beneen daara la bokk tamit te jël 6e bu ñëwee dañ koy bégee dañ koy damoo ndax maanaam mbégtem Louga la rawatina nag nga xam ne suñu doom la ba pare mu jógee fii di ñaan suñu borom yal na yàlla barkeel xam-xam bi yal na yàlla yéegee ko fu kawe kawe yàlla may ko xéewal ak ñi nga xam ne mel nañ ñoom moom di ay kaang ci biir ak ñi nga xam ne yaakaar nañ ci ñoom te yal na yàlla def ko ñu doon ay kaang ëllëg ñu taxaw comme fii sëñ Mouhamed Dieng taxaw xam naa ñun moom tey suñu wax du bari ndax suñu xol dafa fees lool ñun ndeyu daara yi waaw ndaxte mbégte la maanaam ñu ñëw fii te ndogondoog donga yi te bu doon suñu sañ-sañ la wala yàlla may nañu ko chaque jour dañuy ñëw ànd ak ñoom fii ndogu ak ñoom yéene jooju mooy suñu yéene ñun ndeyu daara yi macha allah tey nag dañ fee daje woon comme ni ngeen ko gisee maanaam ndogondoog donga yi ñu sargalaale suñu doom Mouhamed Dieng waaw ànd ko ak sëriñ daara yi ñëw ci fii daara ji maanaam wane suñu mbégte ànd ko ndongo yi mu nekk lu sedd xol loolu nag dañuy remercier bu baax ndeyu daara yi balaay boobu sax ñu dugg ci remercier baayu daara yi nga xam ne si bi koor gi jubsee maanaam ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga dugal sa loxo ba léegi nit ñi nga continuer sax maanaam pour jàpp ci ndogu ndongo yi nga xam ne si lépp lu sedd wala lu saf sukar loo xam ne ndongo yi ñu ngi koy xewloo fii ci daara ji maanaam baayu daara yi ñoo ci jàppale bu baax baax ndeyu daara yi ñoom baayu daara yooyu nag ñoo ngi leen di ñaanal kenn ku ne fa nga ne yàlla yàlla barkeel la barkeel njaboot gi yàlla yombalal leen luñ yore seen njaboot waaye yombalal leen luñ mën a def ci yoonu yàlla di jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw di defal nag mention spéciale ndeyu daara yi rawatina ndeyu daara yi Serigne Mamour Mbaye ñoom ñëpp ndax li nga gis ñoom la fépp fu nekk ci fas yi ci gox yi kenn ku nekk rek maanaam participer nga ci bis bi kon loolu suñu mbégte la ndax ñi mënul teew ñi mën a teew ñoo leen di teewal waaye nag dañuy defal mention spéciale ñi nga xam ne si ñoo nekk si dëkk bi ba pare jàpp si liggéey bi nga xam ne mën naa ni presque démb lañ ko organiser wala bërki démb si ngoon te ñoom ñëpp ñoo ko ànd comme soxna Soda soxna Nguy Mbay soxna Say
ak soxna Kiné ak soxna yi nekk sama ginnaaw yëpp jàpp ci macha allah nga xam ne si mën naa ni démb kër ga la ñu yendu même tey jii tamit kër ga la ñu yendu ñoom dañ leen defal mention spéciale ñu def ci seen alal waaye def ci seen doole ñu ànd ko. ñu soxna Awa Sylla ak mboolem mbootaay mboolem ñi nga xamante ni si ànd naa ñoom ñëpp si jëf ju rafet ji nga xamante ni si ñu ngi koy jëf di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu fay leen gën gi fay ndaxte suñu borom subhanahu wa taala ku def benn bu rafet mu fay la fukk kon seen benn kon yàlla na yàlla fay leen seeni benn mu fël leen ko ay fukk ba mu limu lool ndaxte seen taxawaay am na solo lool wax dëgg si yàlla ñoom saa boo xamante ni si daa ji soxla na rek ñoom lañ njëkk a gis kon ñoom ñëpp leen amin njukkal kon bu ko defee ñu sàkk si dongo yi ñu ñaanal leen ndaxte ñoom ñu mar a ñaanal leen comme diine moom dafa ànd ak diine mënut a dem te jigéen bokku si ndaxte boo dee xool ñi fi mas a jaar yëpp la commencé su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba diine fi mas a àgg foo ku jóg ngir taxawal dara rek am na jigéen ñoo xamante ne si ñoo nekk sa wet di la jàppale ñu joxe message si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne si jóg na ngir taxawal diine suñu yaay soxna Khadija moom moo taxawoon si wetam di ko doole di ko kàttanal ba mu àgg fi mu àgg kon ñoom dañ leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu yéegal leen sa maqaama yi soxna soosu ñu naan soxna Khadija. ñi jiital ci sant gi nag mooy ki jiite bërëb bi muy sëñ Njaga mi nga xam ne gannaaw bi ko way juróom sosee la ko ca war lépp mu def ko ca maanaam moom la jox lépp maanaam moom la ñuy jiital ci moom ak cant liñ koy sante nag mooy jiite daa yombul wala jiite ba noppi jiite na nga war a jiite yombul moom nag nañu xam ne maanaam njiit la loo xam ne la ñuy soxla ci njiit lépp maanaam mi ngi ci moom ndax woyof na yaatu na ba noppi lépp loo xam ne alalam la loo xam ne war na koo def ci li mu jiite rek maanaam dara du dox digganteem ak def loolu mu mel ni lii ñu ñuy sante nun ñëpp ñu fi nekkit daanaka ab lantinoor lañu rek boo xam ne dañuy jàllale te la ñuy jàllale maanaam ci moom mee la bàyyi ko muy moom mi nga xam ne moo jiite biir bi ndax xalaat bu mu xam ne bu ko xalaatee bu ko defee ci liggéey bi dana jëm kanam xalaat boobee dana ko jottali man boo xam ne jàpp na ne bu ko defee ci liggéey bi dana jëm kanam man boobee dana ko jottali kon nag loolu maanaam amel nañ ko ci sant gu rëy bu loolu weesoo it ñuy sant ñi nga xam ne lépp luñ fi mën a tudd gannaaw yàlla ñoom la muy ñi nga xam ne ñooy taxaw xale yi di leen jàngal ndax képp koo xam ne dégg nga mu tari bu rafet wala ñu yóbbu ko bërëb mu jël fa ay ndam maanaam am na ci loxo yu mu jaaroon loxo yooyu nag mooy loxoy jàngalekat yii man mi dama fee wuutu rek nekk ci seen kàddu waaye lépp ñooma kon ñu ngi leen di sant ñoom tamit sant gu wér goo xam ne maanaam ci suñu xol lañ ko tibbe xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem di santit soxna Awa bu baax a baax te di leen wax it ñoom it ñu sant yàlla ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne annaasu kulluhum ayaalullah ne woon na maanaam nit ñëpp njabootu yàlla lañ te ki gënal yàlla ci nit ñi muy ki gënal yàlla ci ak njabootam tey loolu sama borom subhaanahu wa taala defal na leen ko kon nag ñu ngi leen di sant yéen waaye na ngeen sant yàlla bu baax a baax ndax maanaam am ba noppi def ko fa nga war a def maanaam yombut bu la ko sama borom jagleelee maanaam war nañ laa sant ci jëf gën ko jëf waaye war ngaa delloo ak cant ca yàlla it ci dimbal lim la dimbale ba xiirtal la ca loolu. kon gàcce ngaaraama sëriñ daara yi sëñ Ibrahima Dramé ñu ngi jël cantuk sëriñ daara yi si niveau région beeg département beeg national beeg yëpp di ko teg sa loxo yow ak mbokk yi nga xamante ni si yéen a mbokk jataay bi tey doole feddali sama kóllëre ak yéen ndax li ngeen ma defaluma leen ko kóolite kaay jiite ñu te doon la fa kastal doon weranteeg yow loo wax noonu la xooluñu sa dara maa loolu ku la ko lebal mënatoo ko fay kon yàlla mi am fay yàlla na ma leen fayal naka noonu tamit jàngalekat yi si biir daara ji tamit maanaam sama cant si ñoom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax ñoom bu neexee ñooy nekk ak donga yi bu naqaree ñooy nekk ak donga yi bu tàngee ñooy nekk ak donga yi bu seddee ñooy nekk ak donga yi maam saa su nekk daal ñooy jonjoo ak donga yi
léeg-léeg ma dem dox yeneen soxla tax sama xel dana dal ndax xam naa ne ñi ma fi bàyyi mate nañ ko kon yéen tamit maa ngi leen sant bu baax a baax di jël cant kooku noonu di ko teg si loxol Serigne Diop mu jottali ko si képp koo xamante si ma jàngalekat buy yewoo si Serigne si daara ji nga waaye da jagleel cant ak ngërëm ak ñaan ndeyu daara yi nga xamante si ñooy ndeyu daara yi Serigne Mor Mbaye soxna Awa Sylla yow ak ñi nga àndal te teew ak ñi nga àndal te teewuñu nekk si ay dëkk yu fasanti ko ñi ngi jël kaddu cantuk sëriñ bi ndax cant gi si moom la tàmbalee di leen ko gaaral ndax lu ngeen def rek dugal naa ko si noppam te heure bu ma ko dugalee si noppam maanaam day sant lool gërëm lool ñaan lool waxama yu bëree bëri sax yoo xamante ni si xëy na jataay bi maanaam du ma sa mën a àgg daal waaye moom ak cantam ak ngërëmam ak tamit maanaam kóoluteem maanaam saa su nekk mi ngi koy féddal si yéen noonu tamit la ko njabootu maam Cheikh Mbaye gépp ak képp ku bëgg lu baax la koy feddile si yéen tey si ngoon bi ma sëriñ bi wooloo am lu ñu doon liggéeyloo man ak sëñ Ibrahima Baye Samb ban fa jógee dama ne ko nan jaar daara ja xamutoo sax lu ma koy doyee waaye bi mu dikkee ba si buntu daara ji ba gis li nga xamante ni si waajalal ngeen ko donga yi dafa jàppaat gi bi ñoom de ñii de ñu baax lan yàgg na noo baax de waaye tey jii de dafa mel ne maanaam tey la rawati daal di kontaan lool sant bu baax gërëm bu baax te loolu li ma si jublu woon mooy maanaam lu baax bu ko nit di def ña nga yaakaar si ñoom ñaan da ngaa war a fexe ban xam ko ngir di mën a ñaanal ñu koy taxawee ndax lu baax boo ko nëpp-nëppalee tuyaay ba yàlla ji moom du manqué waaye ñaan yi nga xamante ni si jullit ñi nga xamante ni si buñ xamoon ñaan te waxoo leen ko kon buñ ñaanut yaa leen ubbilut buntu ñaan buñ mën a ñaanale jëfkati lu baax yi moo tax lu baax dañu ko war a fésal moo tax lépp loo xamante ni si dugal ngeen ko si daara ji fépp fu mu mën a àgg si xolu jullit ñi nga xam bëgg na lu baax ak bëti jullit ñi nga xamante ni maam bëgg na lu baax maam loolu dañ saa war a góorgóorlu ba mu àgg foofu ndax ñaan yi del si waat day sabab yu bëri day tax yàlla gën leen a sàmm day tax yàlla gën leen a aar day tax yàlla gën leen a dëgëral waaye tamit day yàlla gën a ubbi seen i mbir te loolu ñaan mën na lu nekk dafa am kilifa gu ne ñaan ku koy wax ku koy weddi say wax boobu jër ta wax ndax nee na la sa kaw asamaan doomu adama mën naa ñaan ba mu wàcc si kaw suuf daa tay teg ne nekk yonante ni mu jafee yonte yàlla Muusa ba mu yaanee yàlla ne ko Haaruna mii di sama bokk na nga ko def mu nekk yonant ba yonent yàlla Muusa delloo sa kër ga fekk na Haaruna nekk yonant Haaruna aqi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nu sabbihaka kasiran wa naskuraka kasiran innaka kunta bina basiran loo topp xaala xad wuutita su'laka yaa Muusa waaw xaala xad wuutita su'laka yaa Muusa kon daanaka kon dafa mel ne ñaan maanaam mën na lu nekk ñaan mën na lu nekk ñaan dana texeel nit ñaan dana yëgal martabam nit ñaan sax dana dugal nit si lislaam boo xoolee Seydina Abu Bakrin Siddiq Seydina Omar ibn al-Khattab ñaanu yonent bi moo ko dugal si lislaam allahumma ayyidil islaama bi ahadil omarayni keroog ba nga xamante ni si ñëw na maanaam di jébbalu ñaanu yonent sallam moo ko dab Abu Hurayra tamit ku nekk xamoon na ne saxaaba bu mag la woon hadis yu bëri moo ko soloo dafa nekkoon jullit yaayam nekk yéefar waaye keroog ba mu jàmbatee yoon sansa naka man kat jullit laa waaye bëgg naa sama yaay dugg si lislaam nga ñaanal ko bi ko yonte bi ñaanalee si jataay bi keroog ba mu delloo këram duggaat këram la dégg yaayam naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ñi ngi sàkk su jullit ñëpp kuy dégg sama kàddu wala nga may seetaan ak foo mën a nekk nga ñaanal nday daara yi sëriñ Mor Mbaye suñu borom taala gën leen a tëbb kattan gën leen a dëgëral gën a ubbi seen i wërsëg ndax jëf ji réy na lool tey ko fi sëriñ daara rek maanaam boo teewee si jotaay bi rek da nga xam ne ñii jëf ji maanaam yéene moo ko yéenee ko lal bi ma soxna Awa Sylla ne danoo bëgg a toggal daara ji ndogu dama ne ko mbaadu diis ndax man xam naa sartu daara yi sartu daara ji man xam naa ko dama ne ko mbaadu diis mu ne ma bàyyee rek ñu def ko noonu man nag maa ngi nu xalaat ne maanaam xëy na day wut ay mbuusi bi saabak ay kii daal maanaam ay benn bong ak yu demee noonu man loolu laa doon jàpp man loolu laa doon jàpp waaye bi ma duggee si biir daara ji ba xool lal yi maanaam lal gu nekk ak la fa tege laa xam ne maanaam jàmbaar jëfati na wala fi daal ne maanaam jàmbaar allahumma la adur maanaam moo jaan ñoo yem fu mu jaar rek bàyyi fa tiis waaye tey ñoom bàyyiwaat nañ trace
maanaam si biir daara ji kon yàlla na leen yàlla dëgëral yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen gën a dëgëral bu baax a baax yéen ak seeni borom kër. ñu ngi leen di sant leen gërëm di rafetlu jotaay bi ndax jàpp naa ne jotaay bi moom bokkul ci jotaay ñuy réccu ëllëg yowmal xiyaam ndax jotaayu alxuraan bokkul ci jotaay ñuy réccu ëllëg yowmal xiyaam kon jotaay bi yàlla nañ ko muurloo di xamal ni sëriñ Ndiaga Mbaye liggéey bi mu jiite muy jàngale alxuraan ak si yeneen sëriñ daara yëpp moo gën ci mbooleem lu ñuy liggéey ndax lii tegtal bi mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ki gën ci yéen mooy kiy jàngale ki jàng alxuraan ba mën ko di ko jàngale kon liggéey bi mooy liggéey bi gën ci liggéey yi yàlla na ko yàlla nangu te yàlla barkeel ko di fàttali ndey daara yi ñoom it lii ñuy def di jàppale daara ji ci wàllu taxaw ci côté bu nekk setal daara ji indi fi ñam ak taxawu leen ñoom it na leen wóor li ñuy def moo gën ci parce que xayri yi yonent bi wax dafa bari ci hadis parce que nee na xayru naasi anfaahum linnaas kon ñoom ci foofu la ñuy dugg li gën ki gën ci nit ñi mooy kiy jëriñ nit ñi kii yoo xam day def luy jëriñ nit ñi te ñoom li ñuy def dafay jëriñ nit ñi léegi maa ngi wax soxna Awa Sylla ndogo yi ni ko soxna si moom kii moom doy na waar mu ni lii su ma sañoon bis bu nekk laa koy def laa koy indi ci daara ji xam nga loolu yéen a ju rëy la ñu ngi leen di sant leen gërëm ci seen taxawaay ci daara ji di sant sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara te jàngal xale yi ñoom ci seen taxawaay ndax maanaam ñi ngi nekk ci liggéey bu rëy rëy bu mag ba daara ji am résultat yu mel nii di sant Mouhamad Dieng moom mi nga xam ne moom it moom indi ndam li dem ba ci concours Sénégal bi jël fa 6e indi ndam ñoo ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaay boobu di ñaan dongo yi ci des ñu jéem a roy ci moom jéem a fexe ba ñoom it ni mu def ñu def ko ñu def lu ko raw sax wala lu ko gën a kawee lii daal mooy kàddu yi nga xam ni moom dañoo mënewul wax comme dan daan la nga am rek tey moom dañuy jéem a kii dañuy jéem a ñu jàng fatiha ak ñetti àllam nasra ak ñetti salaatu ala nabi ñaan yàlla defal nu tawfiq defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira te yàlla gën a dëgëral daara ji gën koo jëme kanam gën fee génne ay champion yu bëree bëri bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin